Vous suivez MBS TV Sénégal. Culture, religion, sport, information, société, politique. N'oubliez pas de vous abonner sur la chaîne et de cliquer sur la cloche de notification. MBS TV Sénégal, la chaîne pour tous. الحمد لله رب الخالق الغافر سمي المجيب لكل داء المنيب لوجهه والندم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين أما بعد يين بوك جلدي رواتنا يين بوك تالبي نيوي لين دي نيو سي تورو Serigne Hamidou Mbacke Ibn Cheikh Mohamed Al Murtada Ibn Khadim Rasoul mi ngi jital ci nuyo bi Al Cheikh Mohamed Al Muntaqa Al Khalifatul Aab li Taifatul Mouridiya diko tek ci loxo Cheikh Mohamed Al Bashir ibnu cheikh abdul qadir mbake ibnu khadim rasoul ni nga xamni mo yor kaddu serigne bi di ay tankam yor kaddom ci lepp lu jëm ci yoon wi serigne bi cheikh abdul cheikh mohammed al bashir mbolo mi ñi ngi lay nuyu di la ziyara di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ci pak bu tedd bi ak beureup bu tedd bi di beureup l'islam ni diko tuddé beureup cheikhul khadim radiyallahu anhu serigne bi serigne hamidou wotena mbollem mbokum talibey ñepp tew nañu mbacké don tatante di deglu ci ndigal li nga xamanteni mo joge ci cheikh mohammed al murtada ta nga war ñuko ak kon nak serigne bi damay gattal fofu rek xammi talibi yeb ma sen tew di deglu ci fasiyene nak jefe ndigal lool kon serigne bi dama don ubbi rek talibi nda ñu gën sal ci no wi tibbe ke suñu xol jaarek lek ci jëm Serigne Amidou Mbacke jëmele ke ci sunu gan gu tedd gi muy Serigne Bashirou Mbacke mumassilu Khalifatul Aam Serigne Muntaqa Mbacke
di ñaan mom Serigne Bassirou nuyo gogou nga xamni yene yim ci dexeñ ken manu ko lim mu jotal ñu ko sunu wajur sunu kilifa sunu yaakar Serigne Moustapha Mbacké Bachir di jelat nuyu bu mel nonu di ko jëmele ci jëm Serigne Bassir mu bax mi di jok ñi waron tudd te Serigne Cheikh tudd len legi ci sunu bi yene tudd kep ko fi tew Serigne bi Serigne Bassir amna mbekté lol ndax bu lu Serigne bi yoni won ci yabaron ci ndax rek ñi la nga ñew di salibé yi lolou donc kessé bennun ndax sa jëm da fay jangal Serigne bi da wax ne khairul khisal mu'minun as-sabr was-sidq wat-taslim lolou nak qualité yoyu dal sey ci Serigne Touba jox sa bop Serigne Touba deug ci lepp mbacké dafa nek ci yow ngay reuy teef defna Serigne bi bima lay wax nga ñew fi ci ndal naam amna kaddu yu mu lu denk waye bu gon talibé bu la gisé gën doon talibé ndax yow ab université nga ci jëm universel ku toge yow jang lu bari jang yaru jang tey jang dal jang muñ jang bokk ak ñup man lam yashkuru nas lam yashkuru illa yashkuru Allah ñu lay sant tey tim ci jamono al waqtu azmat jamono crise bi recevoir la yow serigne bi lolou xewalu gën kawé Umar ibn Abd Aziz dafa wax tazakkuru niya wa in zikra shukr ñu ngi sant bu baax ci sa téway Serigne Bassirou ñu lay xamal ni nun taliben la ñi nga xamni sunu ay mam duñu bay won lepp and ak Cheikh Al-Khadim tuddu nañ fi legi wa kër sunu mam Masrong Sourang ki ku fi ñew sa xel da fay dem ci mam Amane Ndiaye Mabe mam Ndiaye Sarr mak yu tedd yoy bay won lepp jox sa lepp Cheikh Al-Khadim fofu señ bi nun muritu ndar nun talibe ndar fofu nañu taw ñu ngi lay xamal ni ben lañu ñu ñuk ben lañ amunu ben xarma yalla suñu biir amunu clivage amunu clan ben lañ inna allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabili saffan kanu bunyan marsus ñu ngi nek ben liñ ko bëgge ñu ngi nek ben ni ngay doxé ñu ngi nek ben li nga bokk ak sa ay mbokk yi and ak yow tedd innal abru birru silatul waladi akhlul udi abi ñu ñi tok fi ñep ñabatu Cheikh Al-Khadim lolu suñu ay wajur duñ jëgë won kajo joge sin joge salum and ak Cheikh Al-Khadim ñew fi te yi ñu ñofi nek ñu boro suñu bop def ko say and ak yow Serigne Bassirou ci ndigalu Serigne Moustapha ñu ngi sant gam yu tedd yi and ak yow nga xamni Serigne Cheikh amna ñu ci lim di ci ragne rek ki nga xamni dafa an nayo ku melni Serigne Modou Mack Sy nga xamni ya ko denk lepp lu representante Senegal te muy gor gorlu lepp lu man ci bax mi nga dem mbacke non la kay xamal waaw nu ngi lay geureum mbacke di la sant mbacke du nu doy di la geureum di la sant di la xamal ni la fi ñu nek bëre bi nga xamni sunu ay wajur sunu ay mam ay ñu bax ñu melni sax Serigne Ahmed Diakhaté nok sampone ngir Cheikh Al-Khadim
ñun ñëpp ñu ngi ci biir sey ci biir top say ndigal ñun dal mbacké bo xé ba paré 24 du am sami'na wa ta'na allahumma salli ala sayyidina muhammad jëfël len ci téwlu bi fatali len ngeen abonné ba ci cloche de notification bi ngir daabañ len rëcc ci suñu programme.